yàlla Yunus alayhi salaam bi nga xamee ni gedd na dem bañ sànni ko ci géej ga jën wa wan ko biiru jën ma nekk kaso mais ci barke Seydina Muhammad ci la ñaane yàlla génne ko yonti yàlla Isa alayhi salaam ci darajay Muhammad ci la ko yàlla bégale woon muy dekkal ci darajay Seydina Muhammad yonti yàlla Ibrahima alayhi salaam ba ko Namrud sànnee ci safara ba ci la ko yàlla waxee ne yàlla ne ko yow safara bi seddal nga nekk jàmmi kese ci Ibrahim yonti yàlla Yaquba ba mu demee ba silmaxa ñàkk doom ya di jooy ba bët yi silmaxa mais ci darajay Seydina Muhammad ci la gisewaat yonti yàlla Lóot ci barke Seydina Muhammad ci la ko yàlla musal ci noonam yu bon yooyee doon def yu bon yooyee nga xam ne ñoo ko njëkk a def ci àdduna ci barke Seydina Muhammad yonti yàlla Ismaïl bañ ko waree rendi baayam war koo rendi ci ndigalu borom bi tabaraka wa taala ci darajay Muhammad ci lañ ko indile xarma jotoo ko mu remplacé ko yonti yàlla Yuusufa biñ ko sànnee ci bënn ga teen ba ci darajay Muhammad ci la ko yàlla muccale ba mu génnaat mais borom gaal ga yonti yàlla Noox bi yàlla labalee àdduna bi ci darajay Seydina Muhammad ci la àdduna bi ndox mi ngiis ñu mën a ñëw dëkkaat yonti yàlla Muusa ci darajay Seydina Muhammad ci la ko yàlla musale ci ayu Firawna daal di labal noonam bu mag boobee borom nguur ga di yonti yàlla Suleymaan nguur gu mag googee ci darajay Seydina Muhammad ci la ko yàlla maye ay waay ñun lépp lu ñu am ñu ngi ko am ci daraja yonent bi alayhi salaam kon nañ sant waay nañ sant lu mel ni lu mel da'il itnaaba qul kullul baraaya uniloo ma uniloo bil mubini yaa ngi xabaabal mënoo koo lim neel lépp lu yàlla bind lañu am ñu ngi ko am ci daraja yonent bi alayhi salaam Seydina Muhammad bu ko defee nga noppalu Seydina Muhammad Seydina Muhammad Seydina Muhammad def leen nii nu màggal Seydina Muhammad noonu Seydina Muhammad nañ xalaat bu baax ñu xalaataat ne misili baatin yii nga xam dañoo noppi duñu wax danañu àgg ci baatin ci palaas bu ne ci monde noonu Seydina Muhammad yi te bu ñu àggee dañuy dal seen objectif ba leen tax a jóg dal bu xereñ Seydina Muhammad Seydina Muhammad Seydina Muhammad def leen nii nu màggal Seydina Muhammad nañ xalaataat bu baax ne missile yooyu mën nañoo déclencher départ jóge ci lu ne jóge fu ne jóge ci lu ne même ba ci benn deru xar bu ñu wulli lal ko ci benn néeg bu ñu cuuraay parfumé ko kan moo ca toog benn sopp Seydina Muhammad alayhi salaam missile mën nañoo jóge foofu Seydina Muhammad Seydina Muhammad Seydina Muhammad def leen nii nu màggal Seydina Muhammad nañu gëm bu baax ni gëm bu leer ne missile yii di missile baatin dañuy déclencher départ te bu ñuy dem mën nañu yóbbaale lu ne lu ñu romb mën nañ la diriwaale te fu ne la ñuy dugg nag ci lu ne la ñuy dugg seen yoon nañ ci dañuy paralyser lu ne ñu yàq ko programme bu ne dañuy gàllankoor lu ne ñoom missile yooyu mën nañ ko gàllankoor lu mbir rëy rëy lu mu dëgër dëgër mën nañ ko gësam yëngal ko lu affaire neex neex mën nañ koo nëxal mu naqari
lu affaire dajaloo bennoo mën nañ koo tas misil yi dañuy exploser ñuy sabab lu ne nag ñuy moñaxe lu ne ci seen ndëgalu boroom Seyduna Muhammad Seyduna Muhammad Seyduna Muhammad def leen nii nu màggal Seyduna Muhammad noonu Seydina Muhammad alayhi salaam nañ xam ni gis nga kenn ku nekk ci soppe Seydina Muhammad yi bu ñëwoon di yàq deram mën na ko supporter amul problème bu ñu suufee la dara jaam du tax muy xataraayu de kenn ku nekk ci soppe Seydina Muhammad yi bu fekkee dañ koo tooñ jalgati ci kawam du tax mu am njàqare du tax mu am naqar buñ ko xañee lu manti doon du tax mu naagu kenn ku nekk ci soppe Seydina Muhammad yi buñ ko ñàkkalee fayde ci diineem du tax mu découragé amaa nag bu fekkee ne loolu ñuy def noonu dañ koo jëmale ci deru Seydina Muhammad alayhi salaam déedéet Seyduna Muhammad Seyduna Muhammad Seyduna Muhammad def leen nii nu màggal Seyduna Muhammad ndaxte Seydina Muhammad alayhi salaam nekkul moroomu kenn ci ñañu naw ñoom noonu Seydina Muhammad yi ak luñ ko nawee waaye moom yonent yàlla la di ki mottali ñi yàlla jox na buuba kon du moroomu kenn ci ñoom bañ di ko yëpp sallallahu alayhi wa sallam Seyduna Muhammad Seyduna Muhammad Seyduna Muhammad def leen nii nu màggal Seyduna Muhammad noonu Seydina Muhammad yi li leen dal metti na mooy lan dañoo perte seen première bi kan lañ ko pertoon ci atum 2012 ci seen jongante noonu gu ñu noonu yonent bi alayhi salaam ñu ñàkk seen première bi te bii booba kat nekkoon na bi gën a fort ëpp valeur ëpp bénéfice ci bépp bii buñ mës a am mooy lan mooy araf leetaru miim ba nekkoon ca kalimatu xamiis yéen a koy fàttaliku 2012 bañ naan haya sawaarixa bahri xamiis te miim ba jékki-jékki ne pullet génn ci xamiis mu des xiis te miim googee moo doon représenté turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en même temps ñu perte miim ga nekk ci Muhammad alayhi salaam ba ñu perte miim ga nekk ca xamiis ci lañ perte arafu miim ba nekk ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam léegi nag baat bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam léegi alxaau wal miimu assaaniya xaa bi ak deuxième miim bi ak deel bi moo des ci seen côté ñoom te ñetti araf yi nag buñ ko seetee ba tey xamdu la xamdu xaaun miimun daalun bu fekkee ni ñoom am nañ xel buñ amoon xel day kon danañu rëccu ñu tuub ñu ñëw dugg si ci jàmm jii di islaam dugg ci ba jeex tàkk duñ soxlaati dara lu dul islaam bu ko defee ñu daal di wax ne ñu ngi sant yàlla bu baax ci xéewalu imaan gim ñu war sëgal te it loolu mooy gën ci ñoom waaye borom bi nee na wala nuziqannahum min al azabi al adna doon al azabi al akbari la'allahum yarji'un buñ moytuwul dinaa leen mosal mbugal mu ndaw mbugalu àdduna fii pour ñu daltu ginnaaw borom bi nee na ki tooñ boppam dëgg mooy ki gis aayay boromam mu dëdd wan ko ginnaaw borom bi nee na ñooñee dëgër bopp
di ma jaay dëgër bopp dinaa leen mbugal dinaa fayu inna minal mujrimina muntaqimun arafu xaagee nag di xaa'i alxaa'u pourtant xaar na nooni Seydina Muhammad yi xaar leen ba mu matal limam ci ay at mais xaa'u juróom-ñett la alxaa'u juróom-ñett la waaye dafa mel ni ñoom ci diir bi lonk bi bi di leen xaar muy diiru juróom-ñetti at dafa mel ni ñoom dañ doon concours ci lan jëm ci jéem a dagana lépp lu borom bi araamal ci jaamam yi léegi nag ñun dem nañ ba àgg ci atu juróom-ñetteel bi ñi ngi ci lan ci atu 2019 depuis miim gi ne pullet jóge ci kalimatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam gi mu ñal na leen juróom-ñetti at waaye xeex baa nga doon continuer de léegi nag